asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. ajulun buraaqun wa nuunun naaqatun wa kada kabshun wa kalbun ximaarun hudhudun baqara kadaaka namlatu haadi casharatun daxalat jannaati man aayuhu fi lkawni muntashira. abiyaat yi Oustaz Ahmed Ba daf ñi see tënkal fukki bàyyi ma yi nga xamante ni ëllëg yowmal xiyaamati ñoom rekk ñooy dugg aljanna ci mbooleem bàyyi may ëllëg yowmal xiyaamati mbooleem bàyyi may fukki bàyyi may yi rekk ñoom ñoo ciy dugg aljanna. yooyu lañu Oustaz Ahmed Ba tënkal ci ñaari abiyaat pour mu neex a jàpp te neex a mokkal timit. bi ci njëkk moom mooy ajulun, moom mooy wékk wi nga xamante ni moom la banu israila jàppoon di ko jaamu gannaaw ba yonent yàlla Muusa demee ngir dajeek boromam. thumma taxastumul ajla min baadihi wa antum zalimun, kem ni ko alquran waxe. wékk woowu ëllëg yawmal xiyaamati ci bàyyi ma yi dem aljana ci lay bokk. buraaqun, moom mooy buraaq bi nga xamante ne moom la yonent yàlla Muhammad waroon di ba muy rañaani buraaq bi nga xamante ne moom la waroon boobu tamit ci dem aljana ci la bokk. wa nuunun, ak nuun mooy jën wi nga xamante ne moom la yàlla di gëñ ne nuun wal qalami wa ma yasturuun. naaqatun, ak naaqatu yonent yàlla Saalix mi nga xamante ni moom la yàlla di wax ne haadihi naaqatullahi lakum aaya fadaruha taakul fi ardillahi. naaqa googu mooy gëlëm googu tamit ëllëg yawmal xiyaamati ci bàyyi ma yi nga xamante ni dañuy dem aljanna ci lay bokk. wa kadalik noonu kabshun, xar mi nga xamante ni moom la yàlla jotee woon yonent yàlla Ismaayila wala ñii ne Isxaaq la. xar moomu ëllëg yowmal xiyaamati ci bàyyi ma yi nga xamante ni dañuy dugg aljana ci lay bokk. wa kalbun, ak xaj bi nga xamante ni ci moom moo àndatoon ak asxaabul kahfi bi alquran di wax ne wa thaminuhum kalbuhum. xaj boobu tamit ci lay bokk. ximaarun, ak mbaamu Uzayru mi nga xamante ni mbaam moomu la waroon di dem di tukki ba romb benn dëkk. kem ne alquran di nettali istuwaaram moom lay wax ne wandur ila ximaarika wa li najcalaka ayatan linnaasi. mbaam moomu tamit ci dem aljana ci lay bokk. hudhudun, ak hudhud bu yonent yàlla Ismaayila bi muy wax naan maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alxaa'ibiin. baqaratun, ak nag mooy nag wi nga xamante ni moom lañ tuddee saaru baqara bi yàlla di wax na wa id qaala Muusaa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tadbaxu baqara. nag woowu tamit ëllëg yawmal xiyaamati ci bàyyi ma yi nga xamante ne dañuy dugg aljana ci lay bokk. kadaaka niki noonu namlatun, xorondong bi nga xamante ne moo waxoon ne yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum laa yaxtimannakum suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun. mu ne nag haadihi, fukki yii nii nga xamante ne moom laa lim, fukki bàyyi ma yii asharatun, fukki lañ yoo xamante ni daxalat danañu tàbbi jannaati man aayuhu fil kawni muntashira. ëllëg yawmal xiyaamati danañ tàbbi ci aljannay yàlla mi nga xamante ni ay kaawteefam dafa tasaaroo ci kaw na bi lépp ba woykat bi di wax ne wa fi kulli shay'in lahu aayatun tadullu ala annahu waaxidu. bépp kaawteef bu nekk rek am na bépp mbir mu nekk rek am na kaawteef buy tegtale kenn ak yàlla gi ak kàttanam.
يا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم.